jërëjëf mbokk yi topp Babacar Pro ak Bass Thiam Louga ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziare tey la 1er safar le 27 juillet 2026 ñu nekk fii place civique Mansour Bouna Ndiaye mañ ma xunóo réy ni day ab fédération boo xam ne dafa lëkkale daayira yu bëri mais ci ñoo woote ngir wàccaayu màggalu Touba anu jot di leen ko defee si nga mbooloo mi fu ñu ñoom koy jugee fu nekk mbooloo maa ngi koy jugee ñëw teewe bis bu am solo bi nga xam ne dañuy waajal bis bu am solo bi nga xam ne moom la jëmale ci safar grand màggal de Touba di leen dugg si biir jox suñu micro gars yi bàyyi jox jëwriñ ji waaye ñu leen wan lépp lu ko am si jàng xasida ànd ko ak Babacar Pro. waaw sëñ Mbacke nuyu na la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokk yëpp di ziare ñëpp di tàmbalee nuyu bi ci sëñ Mountakha di ko ñaan yàlla suñu borom ñu yokk ko wér tañ ànd mu liggéey suñu tubaab bi at yu bëree bëri ci kanam di ziare tim sëñ Mouhamadou Mbacke fii ci Louga ak njaboot suñu Mbacke nekk Louga yëpp noonu lay ziare sëñ Pape Kodoro mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Mountakha di ko ñaan moom ak wér ak mboolem mag ñi nga xam ne am nañu moom ñëpp ñoo ngi ndokkeel murid yëpp daal ak fi ñu mën nekk ñoo ngi ndokkeel lislaam bépp ndax bis bi ak bisu magal gi yëpp ndama lislaam la bisu lislaam la kon ñoo ngi ndokkeel jullit ñëpp. bis bi daana bëri ni mais tey dafa jéggi dayoo ndax tey dafa mel ne ñu ngi day si mbooloo yëpp xajuñu si biir jardin bi loolu sëñ Mbacke. waaw sant yàlla rek ndax lii moom sëñ Tuubaa la mu waxoon ni képp koo xam ni sa mbég la bis yu bu diggatee na ma gisant la yàlla suñu borom te li tax mu di ko def it mooy suñu borom natt yi mu ko doon teg ci bisu fan ak juróom-ñett dañoo dem ba yàgg ba suñu borom jeexal natt yooyu suñu borom di ko defal ay xéewal mu xam ne xéewal yooyu moom ak ñëpp moo ko bokk te loolu la ñaanal tamit waxal ijaru ju ilaa xam ne saaret naa boo teg fi naa yéemal jami xal ximiraa naan ma ñaan yàlla suñu borom dellu si gii mais dellu si waat ki Sénégal mu nekk texeeg nit ñëpp kon loolu ñëpp ko bokk xëy na nit ñi day mel ne rek moom moo tax ñëpp wuy si noonu loolu ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp la kon ñëpp wuy si ñëpp ci loolu bis bii ñu koy def ngir teerew ko fukki fan ak juróom-ñett ci bisu safar muy bis boo xam ne da cee santloo yàlla jullit ñëpp ndax loolu féetalu ko ci kenn daa wax rek képp koo xam ni sama mbég sa mbég la nag ma sant yàlla suñu borom bis boo xam ne moom lay tere kon ñu wis ñëpp Sëñ Tuubaa la ñu wisi waaw Sëñ Tuubaa la ñu wisi te moo waxoon tamit ni laarat lil quluubul abdaanu tuhibbuuni bii daanu wa suudaanu suñ borom nooyal na ma xol yi ñu weex ñeeg ak ñu xonk ñoom ñëpp ak ñu ñuul ñëpp ñu weex ñi ak ñuul ñëpp dañ ko suñ borom dañ ma sopp
nit ñi sëñ Tuubaa lañu wisi ku xam mañ moom noonu ne xam ne siyaare sax Mouhamadou Mourtala daa bokk seen i activité ngeen dëgmal ko ndax si weeru safar ngeen ko daan def mën nañoo xam kañ la ak nan lañ say demee. waaw ziar boobu si bi ñu ngi koy jàpp le 3 août moom lañ ko jàpp loolu tamit ñu ngi ci woo jullit ñëpp di ci woo mbokk rawatina mbokki taal bi yëpp ndax sëñ Ndanit Louga la sëñ Ndanit moom sëñ Ndanit wàllu yëpp ñoom ñoo ko bokk te loolu tamit daa dugg rek lépp dafa dugg ci mbirum sëñ Tuubaa ndax moom it dañ koy sant yàlla di ko sant sëñ Tuubaa ak sëñ Mourtala waajuram mi nga xam ne moom moo ko yebal fii ci Louga ndax ni mu mel suñ njëriñ la ñun ñëpp suñu texe la ñun ñëpp kon loolu lañ ci jiite ki ziar bi booy sant yàlla suñu borom cant gu wér ci boole gi ñuy booleeg moom kon loolu cant googu nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñu fësal ko ñu ngi ñaan ñëpp ñu wusi ci ndax cant moom ay xeet yu bëree bëri la ay xeet yu bëree bëri la lii am fii ak li ñuy wàcc ci Màggal Tuubaa ak li ñuy wàcc ci safar gi yëpp ci ziar sëñ bi lépp ak cant la kon ñoo ngi ñaan ñëpp ñu waay mën ci addiya mën ci tuuti ñu dajale ko jox ko ak ñun ñëpp ñu leen ñaan ñun ñëpp ñu wusi ci bis boobu noonu. sëñ Mbacke bi ma dee samay laaj ren daa am lu ma gis mu bees si liggéey bi day mel ne seen mbokk taraxa tijaan yi te ñoo ñëw jàppale si bis bi. waaw loolu moom wax dëgg yàlla nit ki su ñu demee te léegi suñu gisee ne liggéey bi yaatu na ba ñu woo sa organisation ñu leen di liggéey ba ci liggéey bi ngeen organisé kon yëpp day war a ñu maanaam benn la kon ñu ci sant am na ñi nga xam ni am nañ ndaw ñi nga xam ni moom moo leen jiital yebal leen ci jiit dugg bi te xam naa moom ñii ñëw incha allah rabbi wax dëgg yàlla rafet na te mu ne ci gannaaw bu ñu waxoon naa leen leen maanaam tariixa yëpp benn lañ te suuf ñoo ko bokk ndax boo seetloo tawhiid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom lay jàngalee ak bi Alaaji Maalik jàngalee maanaam benn la yëpp ñoo ko bëgg a burkile su dee tasawuf burkile bi tariixa di dina ji ñun ñëpp ñoo ko bokk su dee fiq muy fiqu Maalik soo demee Tiwaawan téere yi ñuy jàng ci fiq boo demee Tuubaa téere yi ñuy jàng ci fiq yëpp benn la kon li ñu wutale ba ñun boo demee salatul fatiha ci werdu Baaxuus ñu ko yaan di werde ñu la ko murid di werde kon loolu ñëpp ñu ñoo ko bokk waaw kon ñu ngi leen sant bu baax di rafetlu bu baax suñu teewaay bi. jërëjëf kooku taxawal mooy Serigne Mbacke Mbodj jëwriñu fédération Majmahun Nurayni macha allah liggéey bu am solo lay liggéey fii si diwaanu Louga Babacar ñu xool keneen ñu ngi taxaw benn mbokk taalibe dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw teewee bés bi si ñu nii loolu la. Alaaji Bas maa ngi lay nuyu di la siyaare. man fan la jógee pour ñëw teewee bés bi. te Serigne Louga laa jógee waaye bu doon kiri kono sax ma ñëw ndax sëñ Tuubaa ñu ko jaral. jërëjëf Babacar ñu ngi toogoon nag Baye Moussa Ndiaye di suñ magum taalibe wala suñ bàyyi si yoon wi sax nekk fii nag bokk si ñi saytu jumaa yërmande moom lañ bëgg a dégg suñ micro mu wax ñu weer wi bu teroo yëg-yëg bi nga xam ne am na ko waaye tout tànk yi wala fédération Majmahun Nurayni dajaloo gi dajaloo fii ngir sant la Sëriñ Tuubaa bis bi bu jub see ñu sant la ko si yàlla Baye Moussa nuyu na la. waaw ñoo ngi lay fay di leen siyaare sant yàlla bu baax a baax man moom ñooy sant lii ko organisé am nga ndimbal yàlla ak Sëriñ Tuubaa kon nag ñun ñëpp li dimbal mooy sant yàlla baax di leen soññ bu baax di leen xamal lu bëriwul tuuti te mu taxaa nee na lu baax bu xeeb dara loo ma defal lu bon bu xeeb dara loo ma dawal maam Cheikh Fall nee na jëf jël lu waay yaa ko moom affaire kon jëf leen lu ngeen jëf yéen a ko moom asalaamaaleykum. jërëjëf Baye Moussa Ndiaye tëgg na wax ji dégg ngeen ko waxee nee na jëf jël lu waay jëf yaa ko moom lu waay jëfal moomoo ko kon suñu mbokkum taalibe bi nga xam ne daa jëndoon dem bitim réew daañu dooleem waaye ñëwaat si mi ñu ngi lay ziar. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Mouhamed Samb la mu Cheikh Moustapha Massamba maa ngi ziar mbokku taalibe yëpp di yëkkati suñu kàddu ci turu Majmahun Nurayni di Serigne Mbacke Mbodj mi ko jiite ak Serigne Yoro Thion ak ñi nga xam ne ci la newoon ci bànqaas ba doxal jëmm ji nekk feneen waaye bis bi yàlla def ñu fekk ko ren yàgg ko ànd ak ñoom lu jiitu ku ñëw fii tey da nga xam mboolem li Sëñ Tuubaa waxoon ni sangam bu tedd ba maxat mahabateel muxtaari sayyidina hubbil mahaani wa ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daawaloo hablan la wa xadiman muskaani sanada feeñ na ndax moom da amul bëgg
lu dul yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sangam bu tedd ba la mu wax ni lépp loo xam ne lii bëgg na ko du ko sàkk du ko wut sangam ba la koy ñaan loolu wane na ko tey bis bi nga xam ni moom la ñu dëgmal ñu ko nag juróom-ñett benn fan weer wi tàmbali teeru tey lépp lu wut ci yàlla doon ko di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sangam bu tedd ba ci bis boobu la ko amee kon nag bu fekkee dafa teeru lu wa gépp àndandoo murid xaadir tijaan laayeen ñëpp di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga teew fi ak mboolem kilifa yi fi ne loolu mooy bisam ba day sama yombe sama ba nga xam ni ba muy taxaw amul kenn ku neew ci wetam tey ji feeñal na ko gàcceel na ko ndax booba day gisul kenn kon nag mbooloom lu ko yëpp ñoo àndandoo di bàkk yàlla di bàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sangam ba di bàkk Serigne Touba yàlla na nu yàlla àggale ko jàmm ñaan Cheikh Mamadou Mountakha sam borom yàggal ko fi te wéral ko di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf jërëjëf jërëjëf Babacar ñoo ngi toog ak suñu baay di baay Ibrahima Diaw Noreyni bokk si ñi ànd ak Serigne Papa ko delloo si liggéey bu rëy boobu nga xam ne mën na tey jii lépp moom la muy jeewal ndax ku la dégg ne tisaaru jeewal moo waral màggal gi tey bu ñëwee fekk ko fii mañ ma ko Noreyni ak fédération boo xam ne dafa dajale daayira yu bëri war na bis bi ngir ñu wàccaayu màggal dina ko laaj yëgam ak gis-gisam baay Ibrahima nuyu nan la ñu ngi siyaar bu baax di fay di sant bu baax tey moom bisu cant la bisu cant dëgg la sant sëñ Tuubaa ndax wax dëgg yàlla benn pan bii damaa defee ni daal néew ma fii ni mu mel fépp fenn amul de waaye bariwul nu mu mel nii waaye nag loolu yëpp li nga wax rek ndax gannaaw jeewal moom ci Louga la bokk te fa la sëñ Tuubaa defee bisam bii moo waral bisu mel nii sant sëñ Tuubaa gu wér la ñu nekkee ñu ngi sant gu wér a wér a wér waaw. nga nekk mag yàggal liggéey si daayira tey nga gis tout tànk yi niñ dëgmale sëriñ bi waaw pas-pas bi nga xam ne am nañ ko loolu dolli ak loolu di ñaax waaw xanaa gën a góorgóorlu ci taalibe rek ndax ak taalibe mooy lépp te ak taalibe mooy jëfe ndigal te ndigalal sëñ Tuubaa moo fi ne ba tey ci la sëñ Muntaxaa ne kon nag loo doon ndaw ak loo doon mag del jëfe ndigal rek di dox ci ndigal te bàyyi tere loolu daal mooy ak taalibe ñu ngi koy sàkku ci ñëpp ñu góorgóorlu ci loolu ndax itam ak nu mu mën a demee boo doxul ci ndigal rek da nga jaar sàllu bopp bu boobaa da ngay am fu bokk la fi ñu bëgg waaw loolu rek waaw tubaarkalla jërëjëf Baye Ibrahima Diaw Babacar ñoo ngi toog ak sëñ Ibrahima Dramé di jëwri tamit jiite njabootu Serigne Saliou Mbacké gi nga xam ne ñoo nekk fii si Louga tey ñëw fekkaat ko fii si benn fanu safar nga xam ne fédération mañ ma Noreyni ñoo ko wote ginnaaw si Ibrahima mi nga nuyoo bi si mel nii ñu koy lay taaye di si safar man nga ñoo waral waxal jaar-jaaru sëñ Touba ak lu waral màggal gi sëñ Ibrahima ginnaaw bi nga nuyoo jërëjëf sëñ Bassir ñu ngi lay ziar bu baax di ziar suñu jëwr yi ñu toogal di ziar mboolem yoon waa l'islam bépp di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu wér di ziar kilifa diina yëpp di ko jaar sëñ Mahmoudan bis bi nag yomb naa wax lool ni ko ku tedd ki wax rek borom ndax moom dafa ni li sabab sama dem gi mooy suñu borom moo ma nam ma tabbal garaat boo xamante ni kenn mësu koo tabb waaye ma doon njëriñal xeet wi biñ ko laajee lan fan nga bi nga génnee fan nga jëm dafa ne xanaa li xidmati lislaam maanaam xaraju yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari kon biñ ko laajee dafa wax ni li ma tax a génn mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal yonente bi nag mooy liggéeyal lislaam boo liggéeyal lislaam liggéeyal nga jullit ñëpp liggéeyal nga àdduna bépp kon jariñ doomu aadama yi maanaam moo ko génne woon bi mu dellu see tamit dafa wax suñu borom sama dem gii na doon njariñal képp koo xamante ne maanaam doomu aadama la maanaam ijar ruju'i ila qawmi saadatana maanaam sama liggéey bi yàlla na nga ko def muy texek doomu aadama saxaada nag mooy texe si àdduna waxoon naa texe si àdduna mooy nekk ci li neex yàlla ba jóge fi texe àllaaxira mooy dem dugg àjjana loolee nag la ñu fàggul ci liggéeyam bii loole nag mënuñu ko fàggul suñu bopp suñuy waajur mënuñu ko fàggul kon loolu maanaam mooy sabab tukki bi màggal question bi si laaj maanaam sëñ bi dem avant mu def si géej gi lay màggal wala bi mu ñibbisee lay màggal maanaam suñu borom tabaaraka wa taala daa baaxoo woon di ko teg ay natt ni nga xam ne noonu la ko daan tege maanaam jaam yi nga xamante ne bëgg na leen a tappal garaat bi natt yooyee demee ba jeex nag maanaam ci natt yooyu nag maanaam ci lay sante suñu borom bis bi nga xamante ne xëy na di waaj natt yu ñëw suñu borom ni ko tey moom natt yi jeex na tey bisuk sant la cant googu nag mu ni
li si war sama diggante ak sama borom mënuma ko moo tax maa ngi ciy woo képp koo xamante ni ab julit la mu santale ma suñu borom ci loolu. kon loolu moo waral Grand Magal Touba. loolu moo waral maanaam bisu tedd bii nga xamante ni maanaam bisu texe la bisu lislaam la maanaam bisu ndam la nga xamante ni doomu aadama bu nekk war na see bàyyi xel nga xamante ni bis boobu donte benn tàngal la sax war nga koo génnee bégal si sa mbokkum jullit lu mu tuuti ak lu mu rëy rek nga def ko maanaam ngir boo ko defee day mel ni maanaam dund nga lislaam ndax moom lislaam maanaam moo ko yëg. jërëjëf sëñ Ibrahima Dramé dégg ngeen ñu ko faram fàccee kon li war a màggal gi dégg ngeen li ko sëñ Ibrahima Dramé wax kon ñu xoolal su beneen mbokku taalibe Babacar ñu ngi toog ak Serigne Aline Badara Wade bokk membre si ànd sàmm jikko wala coordonnateur bi fii si département Louga wala région bi moom li ma koy laaj mooy màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal ndaw la fa war a dem yéen lan la fa war a demee nga dimbali ko ndaw ñi la nga bis mi nga xam ne tey ji moo ñu waral tey ji ñëpp ñu dajaloo fii ngir waajal ko ku fay dem nan nga fay demee Serigne Aline. waa kay jërëjëf ci am ci laaj bu am solo boobu waaye tamit laaj boo tombeek ak actualité nag ndax dañoo jub màggal gi muy ci safar bis ba di fukki fan ak juróom-ñett ni ko sëriñ bi diglee waaye nag Louga taxaw ci taxawaay bii ngir di ko waajal taxawaay bii nag mu bokk ci yi nga xam ne ni nga ko waxee jikko yu rafet lañ ko taxawoo ndax boo ñëwee ci barab bi gis nga ni organiser nañ ko noo xam ni góor ak jigéen dajaloo wuñu kon lii mooy Louga ni nga ko ni nga xamee ni ko ñëpp xamee muy barab boo xam ne barab bu sell la barab boo xam ne suufu leer la borom xam-xam yu bari ñëw nañ fii ngir di fi wut sunu borom subhanahu wa taala kon lii mooy Louga laneen lu la nit wax ak laneen lu la nit wan lu dul lii rek wanu la Louga ndax ku ne xam na cosaanu Louga alquran la cosaanu Louga xam-xam la dëkk boo xam ne dañ naan la kër sëñ Abbas Sall kër Serigne Mbaara kër Soxna Assu kor Cerna Bachir Taal dégg nga yooyu adresse lépp di l'islam kon kër maam Cheikh Mbay ñooñu kon loolu doy na sëkk ñu xam ni kon Louga du dëkkub caaxaan du dëkkub foo kon li nga xam ne moom nga laaj ci wàllu ni ñu koy waajale mooy ni ko Serigne bi waxee rek alhamdulillahi alkarimi silminan ala ishtighali bi furudin wa sunan man ko tàmbalee xas da Matlabul Fawzayni gi nga xam ne moom lañ tudde làkk Touba kon moom mooy li nga xam ne moom noonu la bëgg murit yi mel ko noonu la bëgg taalibe yi mel ko muy yàlla mi nga xam ni maa ngi koy sant ci lan laa koy sant mooy dafa jël sama yitte yëpp def ma gax sama bopp ci farata ak sunna kon sama njaboot it ci farata ak sunna ci laa leen gax kon loolu mooy li nga xam ni Serigne Touba da koo anticiper ci sunub dund ndax loola ba mu koy bind yàgg na waaye dafa anticiper ñun sunub dund wax ñu ni mu bëgg nu mel ni te mooy boo xoolee barab bi rek da ngay gis ni kon li Serigne Touba bëgg ñu mel ni mooy ñu sax ci farata ak sunna moom mooy la mu doon wax rek yalumu jismiya daban fil julusi bila ilmin wala amalin wan na sugaraaru nee woon na leen bu baax a baax ni man sama yaram dafay bañ ma toog te nekkuma ci jëf dara lu jëmul ci xam-xam wala may liggéey lu jëm ci xam-xam ndax xam naa ne bakkan day koo xam ne si ay waraakoon la kon mi ngi bañ nit ñi waru waaye rawatina ndaw ñi waaye boo gisee barab dina gis ni ndaw ñi ñoo fi ëpp kon ñi ngi topp tànk yooyu di ñaax ñëpp ñoo xam ne si rek ñi ngi ñuy dégg ñu xam ne yoon wi mi ngi nii ndax boo xoolee barab bi image yi boo ko xoolee da nga xam ni ci sunna rek lan nekk ñi nu ko taxawalee tamit da nga xam ni ci sunna rek lan nekk kon Serigne Touba ci farata la nekkoon ak ci sunna waxam yëpp it loolu nga ciy gis waaw kon ci tënk daal loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon joxe màggal gi ñu waajal ko lépp ñu teg ko ci farata ak ci sunna ne ko bis bi fukki fan ak juróom-ñett ci safar jeewal la xewe kon jàmm la ko moom du caagee ni ñu naan waa jeewal ak waa nangam jeewal ñëpp ko bokk dama ni jeewal la xewe Serigne Touba ko bind kon ca jeewal la Serigne Touba defe bisam bii muy dimbalee jaam ñi ëllëg sunu borom tabaraka wa taala rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkku ci moom ni ko yëg naa ni yëgal nga ma ni mujjug jamono booba tuur saytaane dana man xeet wi ba tàbbal leen safara sunu borom ni ko ñëwal danaa fa yónni koo xam ne kii dana leen dimbali ba yóbbu leen àjjana kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu yenu natt yi ñaari téeméeri nattu ak juróom-ñett fukki nattu ak juróom yoo xam ne nattu yonent la mu yenu lépp ngir bu ëllëgee mu mën a dugal jaam ñëpp sa àjjana loolu doon na tax mu yenu ko na nga ko yenoo nag ca jeewal fa la ne ba fanaan fa ci bis bii di fukk ak juróom-ñett
kon nag weer wii weeru Serigne Touba la kon waa Majmahun Nurayni Njàmbur gépp a ngi leen di sant Louga gépp a ngi leen di sant ndax lii ñëpp la war kon nag bu ko amee ñu ko defalaale nañ ko ñëpp sëñ Codé mi ngi leen di gërëm di leen sant di leen siyaar ci turu sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yal na fi gën a yàgg te wér ko dong la ak yàq dong la 1960 loolu xewul woon lii ñuy wax xewul 60 dañ daan wooti ak di soq ak di wol ak di sol yu jot ak di musóoru lu tax ñoom ñuy jaaxaan naan 60 du dëgg du benn dëgg du 60 du dara ay caaxaan dong la ma ni képp koo xam ne sàggan nga ba sa mbaxane dem ca yaa ñoom a bokk lépp ma ni góor gu ci sàggan ba caayam dem ca mbaa mbaxanaam dem ca nga xam ni bàkkaar bu moom ñoom a ko bokk bàyyi leen caaxaan nag ba nëga bi ñëpp di gis déegi ni mu demee ngeen di fontu loolu ay caaxaan lii mooy dëgg ngi nii asalaatu wasalaam ala rasulillah barke borom jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jaaral maam Cheikh Rahma Fall jërëjëf kon ñi ngi nuyu ñi fi teewal sëñ Mahmoudane sëñ Jili Mbacke ak sëñ Youssou Dieng ak sëñ Khadim Ahmadul Khadim Lo jërëjëf kon ñu àggale baat yi ñu jox jëruñu fédération bi sëriñ Mbacke Mbodj bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yi teew ñëpp di ziare ñëpp maa ngi ñaan ñëpp it ku fi toog nga jàng faate ba sell jul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teew la ko bu baax ñaanal si Mountakha su borom jagal ko fi dëlu ko ak wér nañ ko def ci defee ñu sell defal ko addiya ak njaboot si Touba yëpp ak mboolem ñi nga xam ni ñoo ma teg seen loxo ci magal Touba lim leen sant suñu borom defal leen ko ni ñu ko bëggee ci barke borom Touba ñu ngi sàkku ñëpp ñu jàng Fatiha bu sell julli seen sallallahu alayhi wa sallam jiital ci ñaanal Sëñ Mountakha ak wér te ànd ak moom liggéey Sëñ Touba bi ak bari magal gi nga xam ne moom la dëgg ma tamit ñi ko teg seen loxo ñu ñaan leen yàlla ñu def ko ni ñu ko bëgg tamit ñëpp ñu dem ak jàmm ñëw jàmm te suñu borom nangol ñu sant yàlla gi nga xam ni moom la suñu borom wooteel moom lañ Sëñ Touba sant gannaaw loolu tamit kaddu yi néew lañ ciy wax mooy ni ko bàyyi ba wax sànq di sant mbokki jullit yi nga xam ni ñëpp teew nañ fii ndax ñi fi ñëw ñëpp Sëñ Touba la ñu wusi ndax bu dul mañ moo nga leen tamit beneen mbooloo bu mu mën a doon boo amee positif woote bii nit ñi nii leen wuysee kenn nit ñi fi teew ñëpp Sëñ Touba la ñu wusi kon ñu ngi rafetlu loolu ñëpp di si jiital suñu mbokk yi nga xam ni ñoo bokk lépp muy seen mbokk tijaan yi ñu ko sëñ bi waxee léegi ñu teew fi ci turu sëñ Ahmed Niang ak mboolem sëñ Ahmed Niang ak mboolem tijaan yi nga xam ni ñu ngi ci Louga ñëpp rafetlu seen tawaay bii ñu leen ko yàgg waxee ñun ñoo bëgg lépp ñoo ko bokk ñoo bëgg lépp loolu nañ ko xam te di ko dund ci suñu biiru xol waxoon naa ci gannaaw ci ngan jéem a dëkk ni leen mënuñoo koñ boo dem neetaan yi fa mën a am équipe bu fa nekk tijaan ak murit ak ñëpp ko bokk ak benn bu ma doon ba ci bàyyi bi di wax sax li foofu mii fi xam léegi koñ boo dem tijaan yaag murit yaag ñëpp ko bokk kon ñun tam biir islam bi ñu bokk nañ xam ni lépp benn la ñëpp lépp ñoo ko bokk su dee école bi nga xam ni fa la suñu tubaab di jàngale tawhid murit ak tijaan ñoo ko bokk téere fiq yi ñuy jàng ci fiq di ko sukkandiku ci mbirum Maalik la ñuy jàng Tiwaawan moom la ñuy jàng Touba di ko jàng feneen su dee tasawuf it ñun ñëpp ñoo ko bokk di sukkandiku ci dundee bi kon loolu dañ ko xam di ko dund ko suñu biiru xol dund koo xam ni dund ko wér la ndax mboolem nit ñi nga xam ni suñu borom dina baaxal defal leen tawfeex ñu nit yàlla yii xam ñoo leen topp kenn koo ci noonoo ko nit ñu baax ñëpp loolu nañ ko mettre bu baax a baax te di ko dund ko wér kon ñu ngi leen di sant bu baax di rafetlu teewaay boobu di ñaan ñëpp ñu góorgóorlu ci gannaaw loolu tamit ziar bi nga xam ne moom lañu dëngbal di ko defal sëñ Mahmoudane moom sëñ Moutala ñu ngi ci woo mbokk jullit ñëpp di ci woo mboolu taalibe yëpp teewaay daal fii
ak pasteur bi fi am bu ko raw moom lañ ko soxla ndax suñu moom wadal li ñuy woote loolu suñu borom indi gi ñu ko indi fii ci Louga dañ cee war a sant yàlla suñu borom sant bu wér ndax ñim suñu borom melal moom tawfeex bi rëy la kon nañ koy sant yàlla suñu borom bokk ndax lu maa doon rek ki suñu borom la bàyyi ko kon ñi ngi woo ñëpp ci addi yi jéeg ak ci mbooloo meeg ak marché bi nga xam ni sëñ Pape Kodulo mi nga xam ni moo fi nekkal Sëñ Tuubaa ba ñu tàmbalee ziar bi moo ñu ko santoon am na départ boo xam ne ci garab lañ koy defee am na départ boo xam ne fii ci kër Sëñ Fall lañ koy defee am na ci rond-point ba la ñuy wax raay bi incha allah rabbi ñëpp ñu def taksan bu taksan ñu dox ñu ñëpp daje place Yaasin Mbuubu muy dox boo xam ne doxal sant lay doon kon loolu ñu ngi ci woon ñëpp te addi yi limit ñu ngi ciy sonn ñëpp ndax sëñ bi kër ñun ñëpp gis nañ ab taxawaayam kon war nañ ko delloo njukkal te defal ko Sëñ Tuubaa ci tawfeex bi nga xam ni moom lañ ko boole kon loolu ñu ngi ciy soññi mbokki taalibe bi yëpp mbooloo meeting bi mañ moom nërin ñi nga xam ne ñoo taxu bis bii ndax lii ngeen gis nii li fi am lépp benn tànqaas ci mañ moom nërin bi ñu wax organisation lépp ñoo koy def bis bii lépp ñooy daje seen wërsëg xëy di fi am ak matériel beeg loolu lépp ñoom ñoo koy def nappal ci mbooloo nit ñu ko defee ñun yeneen daari yéeg ak jëriñ yéeg ak yeneen commission yi ñëpp dañuy nekk dañuy maase nekk ci waajal siyaar bi ak kuréel gi nga xam ni daaw ba ren ajjuma bu nekk daan daje di répété di waajal bis bii te loolu waxoon naa ba ci démb ni ñu ngi ci woo mboolem daari yi nekk Louga ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci bennoo gi góorgóorlu ci ànd bi ndax tey jii kuréel gii dafa waroon nekk kuréel régional bu Louga ndax kuréel gii daa waroon nekk tey jii mu nekk kuréel sélection boo xam ne si ni ñi dàq jàng ci Louga ñoom lañ ñu dajale fu Louga mën a xewle fu mën a am ci réew mi ñu leen fay teewal ndax xam ngeen ni bisu xasida bii nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa woote woon ci fan yee ñu weesu kuréel gii dañ leen di tànn fa sëñ am sa di toog dañ fay dem dafa jàng te loolu bu sañoon jàngkat yi ñu nekk Louga yëpp ñu wuy si te man li ma ko yàgg di waxee benn gi ñun ñëpp dañ cee war a góorgóorlu ndax ñun ñëpp comme moo doon su dud comme moo doon ñun boo tegee wéetal sa bopp dana la wóor ni maanaam ñun ñëpp ñu ànd nekk benn moo gënal Sëñ Tuubaa kon loolu dara wut a dox suñu diggante loolu dara jër ko ab wërsëgu àdduna jëru ko dara jëru ko li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg rek ñun ñëpp moom la ñu war a dàkk ci loolu ñu war a nekk kon loolu ñu ngi ci woo mbokk taalibe bi yëpp di bàyyi rajo it ñu lay xamal ni ñu ngi sant Sëñ Pape Kodulo ndax mbooloo yi ba mu taxawee ñu ko dëgëral ñu ko taxaw bam kii ci la nekk ñun tamit ñoo ngi lay seedeel ni ñoo ngi ci gannaawam asalaamaaleykum. di organisation ñoom la ñu wax ku fi indi sa wërsëg ba koo tàbbal ci ziar bi nga jox leen ko yor nañu ay mbuus képp koo xam ni yor nga fi dara loo mën a joxe nga jox leen ko ñu dajale ko insha allah ndigal laa ngoo kon dañuy jox sëñ Abdou Seck ziar bi insha allah dimanche bi di ñëw la 3 la. mani organisation foofu maa ngi ñaan ñu may ma toog na ñëpp toog ndax dama am lu ma ñor lu may bëgg a wax lu ma wax na ngeen ko wax bu ma noppee wax leen lu tax lu ma wax na ngeen ko wax su ma noppee wax leen lu tax ku bëgg a bokk bokk ku bëggut a bokk bul bokk. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. dee leen yëkkati seen loxo di ko ca boole a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. année 60. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. année 60. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. année 60. jërëjëf. nag ba safar ñëw ñu war a womat sunuy nag yóbbu sunuy ganaar ak sunuy xar ñu naan mu année 60 dañoo bëgg a fat bi ba duñ waajal màggalu Sëñ Tuubaa gi duñ waajal gàmmu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ñoo lànk ay seytaane lañ lu ma leer la réew moo xam ni ña dangaan ca rajo ya 19 milliards lañ amee ci ay bor banque yu sanctionné leen réew mi gën a rëy ci àddina bi di jëlante ay bomb muy Iran ak Amérique ñëpp ci ñu sanctionné réew mi dara amul Louga gi tawagul boobaak léegi
ndax année 60 lépp ñu bëgg noo fàtteewoo màggal sëñ Tuubaa gi ñooy seytaane aoudu billahi mina seytaani rajim année 60 aoudu billahi mina seytaani rajim année 60 aoudu billahi mina seytaani rajim année 60 loolu doyul ku xëy na nga ko wax ñetti yoon ku ca bopp na nga ko musulwaale boo ko xamee ku bokk ci année 60 yal na yàlla musal ci yow musal ci seytaane mi ànd ak yow te ngemb la sëñ Tuubaa neewoon na man tawajjaha ila rahmani rahimi rafaqnahu ku jublu ca yàlla maa jawa ànd man tawajjaha ila seytaane
Yeah.
jërëjëf Babacar ba léegi ñoo ngi place civique Mansour Bouna Ndiaye ànd ak fédération Majmahun Nurayni ñu woote fi bis bi nga xam ne tey la benn fan safar ngir dëgmal màggalu Touba gis ngeen borom xam-xam bi ni ñu koy waxee waaye am na thème bu am solo boo xam ne tey suñu ñu ko fi mais li nga xam ne daa xew te commencé Louga mais année 1960 ay jigéen dajaloo jël seen i yëre borom kër ak seen i yëre maam di ko sol di tëgg ka caaxaan di fecc ñu yaakaar ne Louga loolu mooy cosaanu Louga te loolu nekk te woo loolu ñu cosaanu Louga Louga kat lu baax moo fi am alxuraan xasida ak kër ay diina kër yu am lislaam ndax tey jii boo ñëwee Louga di nga fekk maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye fi la dëkk waaye boo ñëwee Louga di nga fekk Serigne Abbas Sall fi la dëkk Serigne Bara am na fi kër Serigne Mouhamadou Fadal Mbacke am na fi kër Serigne Mourtala Mbacke doomu du baax ji Serigne Mouhamadou Mbacke nekk Serigne Mouhamadou Amar Fall nekk waa kër Maodo nekk Alaaji Racine Mbaye nekk waa kër Serigne Adou Diop nekk kon Louga carrefour l'islam la waaye bu ñu bëggee jël ay caaxaan ak ay toppale naan Louga kat lii moo fi am loolu amul Louga de Louga lii moo fi am xasida yu neex yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko bind ay daayira yu takku di liggéey jaamu yàlla moo am Louga ñu am jom ñoo fi Louga ñu am jom ñoo fi dëkk ñaari président yi nga xam ne jiite leen Sénégal dëkk nañ fi muy président Abdou Diouf waaye muy président Abdoulaye Wade Alaaji Jiili Mbay Louga dëkk Serigne Sam Mbay Louga dëkk Alaaji Jigo Kebe Louga dëkk kon Louga lu baax moo fi am lu bon loolu dañ koy féetale feneen waaye du Louga kon tey jii yéen a àndul ak Babacar Ba nga xam ne moo nekkoon si caméra bi ne si technique bi ak Bass Thiam ñu leen ne woon benn fan safar fii
fii si place Mansour Bouna Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatulah.